xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ziar bu baax ku ci nekk ci sant di leen wax dañoo am naqar tey naqar boo xam ne am na commencement mais amul fu mu yem yaakaar naa bu yàggul dara lañu ray suñu mag buñ bokkal ndey ak baay depuis lors ñu ngi jooy noppeeguñ ñu retourné waat suñu rak yaakaar naa boobaak léegi nag justice maam teewagul dara lu leer ci kaw taabul ji te nag wax dëgg fa ne yàlla yi dafa métti ay jeunes lañ ñun amul lu ay jakarta parce que Mbàkke amul liggéey yaakaar naa soo ñëwul ki ñu rey ci liggéey lañ ko fekk ray ko sama mag ma bokkal ndey baay tamit ci liggéey lañ ko fekk ray ko te loolu mën na ñàkk mën nañ fayal suñu bopp nag mais duñ ko def parce que dëkk bi dafa am yoon mi ngi bëgg a métti nag waaw ndax yaakaar naa su ma juul bi ñu rayee suñu mag ak léegi yàggul dara voilà ñu ngi koy jooy pare noppeeguñu ñu retourné rayaat suñu rak lu fees nag dafay tuuru procureur yaakaar naa moom mooy borom dëkk bi dañu bëgg mu leeral lépp bu dee dëkk bi am na yoon waaw lu fees nag day tuuru bii nag mooy doon première fois aussi mooy doon dernière fois bu amaatee suñu kaw ñëpp waaw loolu moom bëgg naa mu leer ci ñëpp parce que tamit wax dëgg amatul lu ñuy nëbb amatul lu ñuy làq lu fees dafay tuuru waaw dañoo sonn trop pourquoi ñu dem ci yeneen famille pourquoi ñu topp ñun suñu famille ñun nag tuxuñ naanuñ sàccuñ jëluñ al jàmbur képp ku ñu fekk ñun suñu liggéey nga ñu fekk parce que moom lañ xam voilà dëkk bi nag comme dafa am yoon na yoon doxal liggéey bi waaw soit ni ñu ko bëggee rek ñu fekk si leen ci incha allah loolu laa mën ci lu may wax may tool ba ci kat si bëri na trop parce que boo xoolee crime yi am Mbàkke yëpp du mujj fenn dañuy ñëw ñu gracier ñu génn te loolu du yoon parce que ñun mënoon nañu fayal suñu bopp mais comme dañu dëkk bi dafa am yoon dañuy bàyyi yoon def liggéeyam déjà ñaari dee rek. voilà ñaari dee rek dafa koy sëkk ñaari. voilà ñu rey ko ci suñu maabo yi. voilà ñuy ay xale yu am jom. maabo du fen du sàcc. voilà géer bu ko yéene da nga koy may. bu ko yéenewul ba koog la mu am. voilà ñaari nit nañ ko def la loi du talion ku reetu ñu rey la lii la gouvernement bi war a yëkkati. voilà xaaral kay yàgg voilà parce que mais li wax dëgg dafa sës moom moo tax boo xoolee suñu yaay yi ak suñu papa yi depuis bi mbir mi amee ba léegi lekkuñ naanuñ ñenn ñi dañoo feebar ba nekk hôpital man démb sama yaay dafa feebar ba entre hôpital kon yaakaar naa loolu naqar la ñëpp feebar nañ ñëpp feebar ay xale doo nga fi taxaw voilà dafa métti di feesal seen naqar lu fees ne dafay tuuru loolu laa amoon ci lu may wax maa ngi leen di nuyu yéen journalistes yi di leen remercier bu baax a baax li ngeen ñëw pour ñu mun a leeral lii ba mu taxaw xale bi dee man yaayam laa man tey man maa des ci seen meenu famille kuy jigéen lii métti na barki démb lañ ñu rayal biram mu dee wet te mu doon jàppale yaayam ma nga ne feebar am na ko ko fi wax tey ñu jàpp suñu Mamadou daal di koy bojj ay paaka au nom de quoi gouvernement bi na jël la loi du talion ku reytu ñu rey la ku fekkonte ku rey ñu rey la ni ko rey dakk na ñun nag sonn nañ tàyyi nañ boucher bi ñu topp nag dañu rey au nom de quoi pour lan bii boucher nañu wàcc te suñu doom yi di rey te suma càmmeñ yi di rey du dëgg du yoon te fii ñun liggéey rek la ñu xam sàccuñu fenuñu demuñu fenn utal la liggéey ngay liggéey ñu fekk la ci li ngay liggéey di la jam pour lan waay kii nañu wàcc léegi nag gouvernement bi nañu jàppale je demande à monsieur nuñ ko waxeeti sax Diomaye ak Sonko ku reyati nañ la rey loi yi ñuy voté assemblée baax na de kenn waxul ne baaxul mais nag boole ci ku rey ñu rey la ci la bokk parce que comme Sonko nee na yonent bi lay liggéeyal yonent bi dafa santaane woon ku sàcc ñu dagg sa loxo ku rey ñu rey la dañoo sonn te lu ëpp tuuru dañoo sonn fii laa koy yemale wa salaam jërë ngeen jëf. ñu ngi leen nuyu tey jii ku xool suñ kanam yi xam ne am nañ lu ñu naqadi ndax nagan daaw lañ fiy dajal suñ doom Biram Gise muy suñu taaw liggéey rek la xam daan dooleem njabootam a ngi nii tey di taxawaal ci mbedd mi amatuñ ku ko yor dem liggéey wàcc ñu yóbbu ko ba Daaru Saw di ko duur ba mu sedd guy ñu bàyyi ko fa dem ñu koy jooy. dugal suñuy kayit justice waxu ci dara lijjanti wuñu amu ci lu ñu leer am na ñaari at ñu ngi koy topp amaguñ lu ñu leer barki démb damaa xeex ak nit ki dinaa la rey ñu defi caaxaan nga yëkkati birig ñu tere la birig ba nga bàyyi ko ba muy liggéeyi nga yor sa paaka bu mag féeti ko ginnaaw nit booy xeex ak moom danga koy wan kanam waaye koo wan ginnaaw yaa ko man mu dëbb ko paaka bam jàll ci xol bi mu rey ko nii ci sero ñun nag dañoo sonn maaba sonn nañ tàyyi nañ maaba damu nañ dee nañ kii nag tëñ nañ ko ñi ngi ñaan ci yàlla bu mu génn te buñ tasee teeg moom sonn nañ damu nañ dee nañ maabo yi maabo sonn nañ
damm nañ dee nañ ndax doom yi ñun amuñu géej amuñu dex ñun amuñu usine amuñ dara xale yi jagataay yi lañ yor di ci dimbale seen ndey seeni baay génn àddina ñu war a dimbale seen ndey ñu leen di boom ci lu dul dara maa ba sonn nañ tàyyi nañ lii nag ki nekk fii tey jàkkaarloog ñun te yàlla teg ko suñ kanam war na cee mën a wax ndax nag sonn nañ damm nañ dee nañ mënuñoo fajal suñ bopp waaye kii bu génne dañ fajal suñ bopp lii nag mooy si fi ne jeex na tey bu amatee dañuy fajal suñ bopp dootuñu xaar ndax fajal suñ bopp ji moo ñu yóbbee lii lépp ba tey biram gise ñu ngi koy jooy noppeeguñ di ko topp amuñ ci dara wasalaam suñ xol a fees. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñu fi taxaw ñëpp ndax ku ñu gis xam ne naqar rek lañ fees tell ndax li ñu def ne mën nañ ne dëju biram sax defuñu ko waaye da di lu ëpp tuuru Maba askanu Maba ñoo sonn ndax ku nekk xam ne ne Mbàkke amul entreprise bu nit mën a liggéeyee amu fi amul usine bu mën a liggéey nit mën a liggéey amu fi xale yi jagartaa rek lañ yaakaar te li ma métti ci affaire bi mooy kuy rey da ngay xool xale bu am avenir nga rey ko biram gi sa yaay ma nga ne tëdd ñëw sax ci dëj bi ndax dem bañ na waaj mu ngi ñëw la daw ñu beeg feebaram hôpital la mujj ñoo ngi ne ñu yóbbu ko hôpital di ko sampal bu teel biram bi mu dee ak léegi ay bagage am xamaguñ ci dara ki ko rey gisuñu ko déggaguñu xamaguñ dara ay mbokkam ak ci lëndëm kiris ndax ku sañoon bu ñu reyee sa doom nga xam ki ko rey boo koy topp nga topp ko waaye ñu rey sa doom amagoo ci la leer sa nday tëdd di souffrance ay doomam nekk ci mbedd Mbàkke taxawaalu ndax seen baay moo nekkoon seen projet ñu waxaat barki Demba Ndiaye ñuy wax loolu di ko jooy eggaleegu ñu reyaat kii rey bi moo doy ci askanu Maba yi dañoo doyal sëkk mënoon nañoo fajal suñ bopp ndax ñun ñi jigéen dañoo takkoon ba dëgër ne bu ñëwee dañuy taali kër ga mënoon nañoo fajal suñ bopp mais réew mi dafa am borom procureur mi nga xam ne nag yàlla moo ko fi teg te muy àtte te àtte rek te yàlla rek tax yoon bi nañu ko leeral ba mu leer nañ xale bii rey bu mu doxatu lu xeetu Mbàkke bu su ci taxawee lu xeetu Mbàkke ñun askanu Maba ñun danañ fajal suñu bopp utuñ ci góor nag utuñ ci jigéen danañ fajal suñu bopp ndax mën nañoo faj ak ñoo mën a faj ndax mën nañoo jóge fii daal suñuy mata taali ci kër ga du mujj fenn mais réew mi moo am borom comme nag borom réew mi ma ngi ci réew mi di doxal réew mi na doxal li mu leer nañ na xale bi bu mu génnati ci Mbàkke fii ba fukki at ba téeméeri at bu mu génnati taala ñoo te koo ci tere jagartaa mu bañ xale boo ci tere jagartaa du liggéeyati ndax Mbàkke amul fu ñu mën a liggéeyee jagartaa yi dong lañ yaakaar pour mën a liggéey xale bu ci dem bay tekki nag yor sa nday ñu ne la ba mbax paaka nga dee biram gise biñ koy rey bu ñaaw lañ ko reyee vidéo yëpp dañ ko supprimer ñun askanu Maba vidéo yi ñun ñëpp dañ ko supprimer ndax mënatuñ ko seetaan ndax tiim sa doom dóor ko kuur dëbb ko bam nooy nepp ñun askanu Maba xaal sax bëggatuñ ko ndax bañ ko rey xaal lañ ko tegal kon nag am na loo xam ne dafa doy sëkk moo tax ñu woo presse bi ngeen jàllaleel ñu ko nag international na wër àddina ndax Maba yi ñoo sonn wasalaam. bon di lancer message rek di lancer message président de la république te durant bañ ko rayé ba léegi man mii maa toppante enquête ba léegi depuis boobu ba léegi depuis 2023 ba léegi ba ñoo ngi si 2026 plus de 300 ba léegi man dama jàpp maanaam alors que maanaam ça veut dire ray bu ñuy ray si yan condition moo permettre pour ñuy ray kon loolu président de la république mooy assumer ay responsabilités parce que deret dafa nekk loo xam dafa fort lool ray bi ñuy ray man lu may wax sa jur man ku ray sama mag wala ray sama rek ji tey jii nii wallaahi la asim ma jàkkaarloo ak moom dana métti imagine ñu ray nit plus de 10 ans wala plus de 15 ans ñu wàcc la ñi nga nekk si jàmm ni non loolu war nañ daana noonu dañ la war a tëj à vie peine de mort à vie la war a doon wala ça veut dire ku ray ñu ray la sama mag depuis boobaag léegi plus de 3 ans man maa dem gendarmerie depuis boobaag léegi di def ay recherche di laajte mais depuis boobaag léegi ça veut dire enquête fa mu nekkoon ba léegi fa la nekk kon man lu ma jàpp xam lu ma xalaat mooy kon ça veut dire dafa am leneen lu si nekk waaw dafa am leneen lu si nekk kon lu ma bëgg moom en tant que président de la république ak préfet bi nga xam ne moo représenté président de la république ba Mbàkke ak procureur bi nga xam ne moo fi nekkal askan wi parce que kenn ku dafa am ay droit yoo am na ko am ça veut dire ñun war nañoo mën a fajal suñu bopp mais duñ ko def mais yoon dafay nekk kon nag yoon bu fi nekkee kon ça veut dire kon ak lu métti kon war nañu war a mën a dimbale baax a baax waaw ñu renforcer waat sécurité bi jamono ji doy waar yoo xam ne parents yi am na ci pas de responsabilité seen i doom parce que man leen dama ko contour parce que amaana yow sa doom muy dem na usul noonu nga leer na sa doom day dem li ngay taxaw di ko défendre waaw loolu c'est pas normal loolu dafay war a jugee sa doom day def na usul noonu di jubal di dëngal chaque jour nga leer na sa doom day dëngal chaque jour nga koy protéger loolu dañ ko fay war a jëlee man nag jël naa samay responsable à partir aujourd'hui bés na si tey sama famille moom day gi daf yu jóge moom si nii wala si clair waaw dafiy jeex tàkk na moom ndax bépp système ça veut dire bépp système boo xam ne mën nañ see éliminer nit xam nañ ko mais loolu duñ ko def parce que ay jullit lañ yàlla suñu borom moo ñu sàkk bakkan bii nii
kon rawatina kon tant que yow sa moroomu jullit sa moroomu doomu aadama comme yow di ko faagaagal ni c'est métti na lool dëgg la nag mënuñ koo jooy mënuñ ko mën a jooyee mooy dañuy tàllal loxo président de la république mu jël ay responsabilités am ñun ñii seen i parents fuñ tëdd mën nañoo nelaw amul suñ benn doom buñ ne day jàng wala day tooñ wala day naan wala day tux wala day sàcc parce que sëñ Bamba amul ñii ñëpp a yaru gone maa ba ñun nag suñu borom yàlla moo ñu ko defal waaw di lancer waan am loo xam ne nag dëgg métti na ma ba si kanamu yàlla nag moom mais amaana nag man mënu ma koo faj mais loolu ni ñuy tàllal loxo président de la république Diomaye ñu koy tàllal loxo waaw ñu koy tàllal loxo baax di tàllal préfet bu Mbacké bi ñu koy tàllal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax man nag doom laa ci kër gi Xaadim Sané lan may wax xëy na xol dafa fees ba mënuñoo wax dañ koy tënk rek ci tënk bu gàtt ñu xam ne suñ borom moo ëpp yërmande bu baax a baax ndax def na ku rey nan la rey ku sàcc ñu dagg sa loxo ndax moo ñu sàkk ñun ñëpp kon gannaaw moo dem ba tëral loolu kon war naa jàpp ne peine de mort war nañ ko fee indi ci dëkk bi maa ngi jooy sama rakk Biram Gise pare guñu ñu reyaat sama baay muy Mamadou Gise mii faatu tey bàyyi la ci man mu ndaw mu yees sama papa la kon on est assez dafa doy bu fekkoon ne ku rey ñu rey la konoon rey bi jeex na bu yàgg waaye nag jeex na ci bii mooy premier ci bii mooy bu njëkk bii mooy bu mujj justice nag na def lu liggéeyam bu fekkee ne nag da woo tëj ñaari at ñetti at bàyyi ko muy taxawaalu Mbàkke moom dañ koy rey ñun ñëpp nag taxaw nañ ngir tëddi ji kaso mais jëmm jooju moom dootul doxati Sénégal fii moom dootu fi doxati ñun ñëpp nag maa bëgg gépp nag laa la wax buñ ko bàyyee fii danañ ko rey ñun ñëpp ñun nañ ñu yóbbu kaso wasalaam jërë ngeen jëf dañuy sàkku de ndax mënuñ amuñ suñu doom yi suñu taaw lañ rey daaw rek mooy taawu kër ga di taawu ñëpp maag bàyyam bokk ndey ak baay mu yore ñu suñ lépp duñu guddi li ñu bëccëgal ñu ne ko deq rendi ñu am suñu naqar di ko jooy boobu ba léegi ñu ngi koy jooy benn mag tey bu ànd ak jubbam wala amul xaaj bi yëpp dof nañ xaaj bi yëpp a ngi tëdd lali hôpital doomu aadama yi ñooy dajale seen dajale di leen faj loolu dafa métti léegi ñu wëlbati ko ñu jëlaat taawu këraat ñu ne bokk benn baay lañ bokk amul lu ñuy tàggale ñu wëlbati ko ñu defaat li ñuy jooy danaa la rey dooma la rey moo daal di dem sangu ba set toog ci Jakarta am yor téléphone mu jaaree ko gannaaw boo ko paaka ñun nag fu mu ne nii lu góor ñi wax rek loolu la jigéen ñi wax te mën na ne jigéen ñi sax ñoo gën a tàng góor ñi ndax jigéen ñi ma amul lenn lu ñuy bañ ñun ñu dee tey moo ñu gën ñu dund lu ma lay wax ne dafa bëgg a yóbbu na suul ndey yi boole koog doom yi ñun suñu askan raaf ñu roog la lañ soxla gannaaw ñun mënuñoo fajal suñu bopp ñu nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tey faj dalal nañ leen loxo muy góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñëpp ñu nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi yore seen takk der nañ ñu jàppale ñun askanu maa ba dee ndax suñu doom yi rek lañ yaakaar ñun suñu reyee suñu doom yi bañ jeex kan ñoo ñu yore kenn dootuñu yore kenn dootuñu yéene ab sarax la ñu yéene mag ñi kenn wératut ñi seeni xel dem nañ dañ leen di jàpp ci àll bi ñi seeni dañ tëdd hôpital ay doomu aadama rek ñoo daje